bismillahi wa ala millati rasuli wa manhajil qadim mallakani ma axjala almuluka bila liqan wa axjala suluka. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. démb dañ leen a waxoon ni ci épisode bu njëkk bi nguuru Sénégal siru bi spirituellement ci ku tedd ki la nekk Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul waxoon leen itam diggante Senghor ak Serigne Fadilou radiallahu anhu. xam ngeen ni Senghor bi mu jëlee pouvoir bi après indépendance bi mu fi amee juróom-ñetti at 68 bi mu naree am problème Serigne Fallou moo waxoon ni na ko ñëpp ni jàkk bu ko kenn piis mu defaat fi fukki at ak ñaar. bi mu fiy jógee moo bàyyil boppam jox ko Abdou Diouf deful élection. kon la ma nettali woon démb ci Abdou Diouf la mu ñaan la woon bàjjan ba mu ko bëggee may ca xaalis ba ko Senghor joxoon addiye te mu ne ko déedéet dama bëgg nga ñaanal ma ba nga xam ne fii mu toog bu fi jógee maa fii toog kon ñaan nga nangu. léegi ñu ñëw ci Abdou Diouf ginnaaw bu mu toogee am na loo xam ne sax faaw ma eggale ko ndax kañu daan wax Jean Collin te nekkoon ak Abdou Diouf te Senghor sax la ñu ko doon nekkal moom ci gouvernement Sénégal donte français la Jean Collin ñëpp xam nañ ko. xëy na histoire yi xale yi nga xam ne fekk dernière génération bi ñoo ko dul xam Jean Collin boroomu tur la woon. Senghor avant mu fiy jógee dafa waxoon Jean Collin ni ko dafay wut benn premier ministre boo xam ne dutu xaaraat élection bu ko wutee premier ministre bi ba pare après nag daf koy bàyyee pouvoir bi. léegi nag comme Collin da koo jege woon lool Collin nag ñëwoon ci sunu bàyyi Seydina Ousmane benn guddi 1h du matin nga xam ne sëñ bi sax birajee ñi ma ko woon a fëgg waaye soxnaam su ñuy wax soxna Diop ndem si Collin daa jógoon ba Dakar lu mu guddi fa mu gis sëñ bi wax ko bëkk néeg bi. léegi nag Jean Collin la mu waxoon sëñ bi mooy Senghor day waaj jël wut benn premier ministre boo xam ne moom la bëgg a bàyyee réew mi te ma sañoon man la koy def. Serigne Ousmane ni ko nag loolu moom faat na tubaab duutu jiite réew mi waaye dinañ la ñaanal fii ak yaa ngi fi loo àndul du am. ku ne gis na pouvoir bi Jean Collin amoon looloo waraloon à l'époque Jean Collin avant mu fiy jóge mu yónnee ma 5 millions CFA ngir la ko Serigne Ousmane ñaanaloon am nga mu am ndaw ba nem fiy jógee. Abdou Diouf nag bi mu toogee am na sax loolu naa ne loo xam ne joro ay détails la waaye buñ demee ba yi weesu ba épisode yi jeex ba ñu war a synthétiser xaj na ci lay dugal détail diggante Abbas Ba bi mu doonee ministre rek avant mu koy doon ak wàccandoo ga ak Collin yooyu ay détails la yooyu ma ngi ca kanam. waaye Njuufa daal bi nga xamante ni bi nekk na fi ba 88 avant élection man mii maa gént 6 mois avant élection maa gént ñu hélicoptère buy volé ñu ubbi bunt bi ba mag ko mu daanu ci benn janj fekk may traversé ak Moustapha Fall bi faatu rahimahullah ak sama Mercedes ma ne chauffeur bi taxawal kii de Abdou Diouf la ma wàcce ak Moustapha ñu ñëw xool ko mu tëdd ma ne ko déewul nañ ko dugal ci oto bi ñu daal koy lëng dugal ko ci Mercedes bi chauffeur bi départ ma yeewu ñu teg ci 6 mois élection yi am mu naroon na daanu radiallahu anhu Serigne Abdoul Ahad intervenir mu toogaat fi moom it fukkaat ak ñaar. Serigne Fallou ba mu intervenir ci Senghor fukkaat ak ñaar la fi amaat di symboliser la ilaha illallah. Serigne Abdoul Ahad ba mu intervenir 88 ci Abdou Diouf mu defaat fi fukki at ak ñaar di Mouhamadou Rasulullah. loolu yëpp day wane ni rek yàlla pouvoir am li ko tedd ki wax ne malaka ni maa ax jalal muluka bi laa lexan wa ax jalal suluka ak li mënu mulku levi lahu sama kal ardi malaka ni di fadlihi maa yordi. ngir leeral rek ñi xamul ngóor ñaar la dafa am ngóor spirituel am bu temporel. ngóor ñu yore ngóor spirituel
dañ ngay gis am yàlla jox leen ñu leen di liggéeyal te duñ leen fay luñ leen joxit lu jóge ci ñoom lu leen yàlla wërsëgal ñu bokk ak ñoom waaye nag duñ leen fay salaire fixe lu mooy nguuru spirituel nguuru temporel nag mooy nguur yi nga xam day am ay élection yu deman waaye Abdou Diouf itam gis ngeen bi mu fi toogee waaw ba l'an 2000 6 mois avant élection ya man lañ ma waxoon ne ma ci l'an 2000 bi lay jeexal laa gént ma defee ni gént la rek ma wax ko ma taxoon nag l'an 2000 ñëpp defoon ne damaa ànd ak moom te fekk dama ko doon soutenir pour mu woyof ci moom ndax nguur boo ko xasee tàmm doon premier ministre lu yàgg doon président lu yàgg boo tëb jóge ci nguur gi day metti bu mettiwul ci yow it metti ci sa njaboot loolu taxoon ma ko doon soutenir façon soutien ba ma ko doon defal itam ku tedd gi gis ngeen lim ko defal ba ma ne jeexal gu fi dese na jërëjëf Serigne Touba muy fukki at ak ñaar yi mu nekk francophonie di ñetti mandat 4 ans ba léegi muy tedd kenn toroxalu ko waaw loolu daal yi ma seq ak moom ci diggante bi yëpp nag ay détails la du ci xaj ndax ni ma koy tënkee rek minutes yi wërta bari waaye bu ñu demee ba mu jeex rek bis may synthétiser nag moom bu ko defee détails yi mën a dugg waaye lépp itam leeral waa Sénégal rek ni lu mën a xew mu xam élection lu mën a xew nguur gi moom toujours rek waaw li koy joxe ma ngay jóge penku ma ngay jóge Touba loolu rek lañu bëgg génération actuelle yi jeunes yi nga xam ne juddul bu yàgg seen at bariwul daanaka ñoo tax sax révélation yi ñoo ko waral bëgg ñu xam dëgg-dëgg ñu xew waaye nag tey la ñaareelu épisode bi bu ci nekk ak li muy laaj la muy wax waaw suba incha allah ñu ko fekkee jàmm nag ñëw ci waaw ni Abdou Diouf finiré ak Ablaye Wade moom it ni mu toogee ba nu mu fi jógee waaw Ousmane mi ma waxoon nag ni épisode bi ci nekk dina am lu ma wax ci moom wax naa biñ ko rajiyee li ma waxoon beneen bi mooy bi nga xamante ne bi gaaw nañu këram takk der yi nekk fa nga leen di yónnee ay xéwal yemi xéwlu mook ak njabootam mu leen cee nemmeeku ci biti loolu am na li ci mën a jàngate daal moo tax mbiram lu yéeme la moo tax nag ñaar épisode yëpp laa koy dugal rek balaa 5e bu fi ak 5e bi moom yi ci bari dina gën a leer waaw ndax ma leen ne woon épisode bi ci nekk dina am lu ma wax ci moom. Wassalaamu alaa man ittaba'a al-hudaa.